alhamdulillahi zil ghufrani wal karami summa salamani dal khalqi kullihim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-hadi al-amin sayyidina muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla it mu defal nu ak dégg ak jariñu. kon noonu ko sëriñ Assane waxe muy nekk fan yi ñu weesu kon ñu ngi doon jàng nu yonente bi gàddaay ñëw Madina ba saraaya yi nga xam ni moo jëkk Badar te xare Badar moom di lu am solo ci diini islam ndax mën nañ ni mooy première guerre bi nga xam ni moo xàjjale diggante jullit buñ daan bundu xataan di ko woyfal ak jullit bu am kattan bu am respect ci adduna bi moo tax ñu koy tuddee al maaraka al fasila. xam ngeen ni xëy na sax jotu moon leeral xaswatu Zil Ushayra waaye xaswatu Zil Ushayra tudd naa ko ci waxtaan wi nu weesu. xaswa boobu yonente bi ci la yónnee woon ay nit di ngir ñu dogale ji dëgg bu jógee Xuraysh jëmoon Saam. yónni wu tax ay nit moom ci jëmmi boppam moo demoon ñu di leen dogale ci moo àndoon ak lu mat téeméer ak juróom fukk ci ay nit ba ñu demee ba ca béréb ba ñuy wax Zil Ushayra ñu fekk ni jëgg boobu jàll na. jëgg boobu nag li mu demee ba jógee Saam dëpp war a ñibbi Màkka moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon fugluwaat. bi nga xamante ni jëgg boobu jóge nañu Saam jëm Makka yonente bi dafa yónni Talha ibnu Ubaydillah ak Saïd ibnu Zayd ne leen dem leen ci wetu càmmoñ gi taxaw foofee ngir leerlul ma mbirum jëgg boobu. ñoom ñooñi ñu dem ba ca béréb ba ñuy wax alxawra ñu toog fa ab diir ba Abu Sufyaan romb leen fa ànd ak jëgg bi ñu daal di gaaw dellu Madina daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan romb na fi ba mu ngi dem. boobu mi ngi jaar ci yoon wi jëm Badar te yoon wi jëm Badar ak xur la wu nekk foofu digganteem ak Madina war naa mat téeméeri kilomètre ak juróom-benn fukk. léegi Abu Sufyaan mi ngi romb noonu jëm Badar war a jaar noonu pour dem Makka te booba jëgg bi ñu ngi yanu koom yu mag koom yu Makka yu bare lañ yanu ndax junniy gileem yu ñu sëf ba mu diis ak i alal yoo xam ne buñ ko nattalee du manqué mukk juróom fukki junniy dinaar ci wurus ci li nga xamante ne moom la gileem yooyu sëf ànd ak lu mat ñeent fukki nit ñu koy garde ndax boobu jafe-jafe yu bari yi tax na naka jëkk noonu lañ daan doxe waa Màkka gépp ñooy dajale seeni alal jox ku leen doy mu ànd ak ay gileem di dem di wuti marchandise Saam waaye nag di ñuy wutaale it ay nit ñoo xam ni ñooy garde marchandise kon jëgg bi lu mat ñeent fukki nit lañ ko boole lam ñu di ko wattu. mel ni loolu buñ demoon ba jullit yi dogale ko ba jot ci donte le du mën a fay lañ bàyyi ca seeni alal ci Màkka yëpp dana doon lu am solo ci ñoom loo xamante ni daal dina fàtte ab buntu. loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax waa Madina wax jullit yi leen jëggub Xuraysh nag nii te lu ëpp ci seeni alal ñoom waa Màkka ma nga ca ma bëgg ngeen jóg dem dogale ji ko ndax léegi yàlla mën na leen ko may ndolleen waaye nag taxul mu forcé kenn ci génn daf leen ko wax bàyyi mbir mi ci seen xaymamteef bu ko defee kenn ku ne nu mu ci amee xaymamteef rek mën a jóge noonu ngir yaakaarutoon mukk ni xare bu toll nii dana am ñu ngi yaakaaroon rek ni ab jëgg bu ñu war a dogale ji te dëgg boobu ñeent fukki nit ñoo koy garder ngir lijjanti naa ay xibaaram ba xam ne mu demee dëgg moo tax forcé wutoon kenn ci génn daf koo bàyyi ci seen i coobar rek leeral leen ko noonu loolu moo waral ñu ëpp ci saxaaba yi des Madina demuñu
ngir jortu ni dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dem du weesu ñu saraayaay yee ñu weesu daan dem rek mooy lu ci ëpp daana yabal ab armo mu dem doon tëru ab jëgg bu fa romb far day dikkaat rek ni jàll nañu wala benn xeex daal du ci am ñu jàpp ni lii it noonu rek lay demee moo tax ñu ëpp ci ñoom gën yoon loolu it tax na yeddul kenn ci ñàkk gi ñàkk dem kenn ku demut kenn yedduñ kenn ci ñàkk gi ñàkk dem la ngir doonutoon programme boo xamante ni force da ci am noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ngir jóg jëm ci loolu yi ànd ak ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett am na ci riwaayaat yi ñu ne ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñeent am ñu ne ñetti téeméeri ak fukk ak juróom xam naa daal ci digg-diggal yooyu am na ci lu mat juróom-ñett fukki nit ak ñaar wala juróom-ñett fukk ak ñett ci muhaajiroon yi am juróom benn fukk ak benn ci ñu bokk ci giirub Aws am téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ñu bokk ci giirub Xasraj waaye nag taxut sax nag génn gi ñu jàppe ko nañu ko war a jàppe dëgg-dëgg waajtaay wa ca warit waajaluñu ko ndax bi ñuy dem ñaari fas rek la ñu àndal wenn fas wi Zubayr ibn al-Awwam moo ko war li ci des Miqdaad ibn al-Aswad al-Kanadi moo ko war nga xam ne ñaari fas képp moom la ñu yor ci bi ñuy gën ak it juróom-ñaar fukki gileem yoo xam ni ñaari nit ak ñett ñoo koy awante ñaari nit ak ñett ñooy awante gileem bu kii waree ba sonn bu kii doxee ba sonn war ki waroon wàcc dox ñu topp seen ginnaaw noonu dañu ko doon doxale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib ak Marsad ibn Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem bu ñu doon awante waaye dañoo dem ba ci digg bi sax ñu ne ko yow yonente bi yàlla bi tey ngaa war te nun lu dox topp ci sa ginnaaw waaye yonente bi ni leen déedéet ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen maa bëgg bu yoon noonu yonente bi bàyyi ca Madina Abdullahi ibnu Ummi Maktoum mu war a yor dëkk ba war a jiite julli ga nga xam ne ñaar yëpp moom la ko sant bi mu demee ba toll ca fa ñuy wax Ar-Rawha la yabal ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir ni ko mu dellu tëye dëkk ba nga xam ne moom la mujj dénk dëkk ba te Abdullahi ibnu Maktoum yam rek ci mbirum jiite julli gi yonente bi mu ne see arme bi ñuy jël drapeau bi nga xam ni mooy guider arme bépp jox ko Mus'ab ibnu Umayr al-Qurashi mu doon drapeau bu weex nga xam ni moom mooy guider mboolem arme bi daal di xaajaat mbooloo mi def leen ñaari quartier benn quartier bi mooy quartier muhaajiroon yi drapeau bu mu jox waa Ali ibn Abi Talib ñu daan ko wooye al-Huqab benn quartier bi ñu di ko wooye quartier bi Lansar mu jox drapeau ba Sa'd ibn Mu'az ñaari drapeau yooyu moom drapeau yu ñuul lañu léegi xam ngeen ni ab armo naka jekk dañ ko daan séddale juróomi cër moo waral ñu di ko wooye ci arab alxamis ab alxamis saa boo ko déggee rek ab armo lañ ci jublu armo dañ ko daan xaaj juróomi xaaj wutal ko li ñuy wax muqaddima te mooy ñu nekk ci kanam wutal ko lu ñuy wax mu axira te mooy mbooloo mu nekk ci gannaaw wutal ko lu ñuy wax maymana te mooy mbooloo mu nekk ci wetu ndijoor wutal ko lu ñuy wax maysara te mooy mbooloo mu nekk ci wetu càmmoñ ak alqalbu muy ñi nekk ci digg bi kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la séddale arme bi ci wetu maymana mu teg ci az-Zubayr ibn al-Awwam ci wetu càmmoñ bi mu teg ci Miqdaad ibn Amr ñoom ñaar rek nag ñooy ñaari faris yi ci yor ay fas ci arme def ca mujj ga Qays ibn Abi Sa'sa'a léegi nag moom jëmmi yonente bi ci boppam nag mu doon général bi jiite arme bépp noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ci arme boobu yi nga xam ni waajaluñu ko daal di génn jaar ci yoon wu mag wi jëm mag ba àgg fa ñuy wax Ar-Rawha am fa àggee am fa diir jóge fa daal di bàyyi yoonu Màkka ci wetu càmmoñam daal di
jàdd ci wetu ndijoor ci fu ñuy wax An-Naasiya daal di jëm Badar nag bi mu sooboo mbedd mu ñuy wax An-Naasiya ba jéggi aw xur wu ñuy wax Raxqaan ci diggante An-Naasiya ak diggante As-Safra mu jaar ci benn xur daal di dem ba jege As-Safra foofee ca xur woowu ñuy wax As-Safra fi la yónnee ku ñuy wax Basbas ibnu Amr al-Juhani ak Adi ibnu Abi Zaxba al-Juhani mu yebal leen Badar ni leen bu ngeen demee ngeen gëstul ma xibaar yi ba xam lu ngeen di xam ci jëggub Abi Sufyaan boobu. waaye fekk ne Abu Sufyaan te moo doon responsable lu jëgg bi dafa doon ku bari ak moytu ak ku wattandiku ndax xamoon na ne yoonu Màkka dafa fees dell ak danger moo tax fu mu toll mi ngi yónnee moom itam di làmbu ay xibaar ba xam yoon wi mbaa amul problème fii mbaa kenn nekk fi di gëstu moom itam di lijjanti ay mbiram comme dajee nit laaj la ndax gisoo fi benn jafe-jafe ci biir loolu yi muy laaj nag ci la demee bañ ko xamal ko ne ko Muhammad ànd na ak i saxaabaam bañ génn di la dogale si sa jëg lii la ñuy dogale si bi mu déggee loolu nag la daal di luyee ku ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Ghifari yónni ko Makka ngir mu dem sàkku ji ak wàllu ca waa Quraysh ngir ñu ñëw aar si seen jëgg boobu yi bala ko Muhammad nangu ak saxaaba yi ak ñu ma àndal Damdam daal di génn jóg bu gaaw ba àgg Makka am demee daal di yooxu ci biir xuru Makka yooxu ci kaw taxaw ci kaw giréem gi daal di njoof ba kanam daal di wëlbati raxla gi xotti mbubbam arab yi dañ daan def bu ñu bëggee wax lu garaaw a garaaw da leen di jaral wut dara njoof seen bakkan ba xaw ca dagg tuuti xottite seen mbubb seen raxla yi ñu wëlbati ko dëpp ko daal di woote ca kaw ni yéen waa Quraysh seen alal yi Abu Sufyaan yoroon Muhammad ma ngi koy dogale moo fi saxaabaam yaakaar naa bu ngeen demee du ngeen leen fa fekk gaaw leen wala jóg mu ko waxee ci kaw nag waa Quraysh daal di jóg ñëpp wàccaay wu gaaw daal di nag Muhammad moom ñu mu àndal daal dañoo jàpp ni suñ jëgg bi day mel ni jëggu Amru ibnul Hadrami ba déedéet dana xam ne demul xaj na jëggu Amru ibnul Hadrami yi moom itam romboon nañu ko rek waaye taxutoon sax ñu xuus ci leeral kooku moom la yonente bi yabaloon ca fa ñuy wax an Naxla booba Amru ibnul Hadrami moo yor ab jëgg yonente bi yabal fa Abdullah ibnu Jahsh mu dem dogale ko ba mu ko dogalee ñu am ay jàmmarloo yu dox seen diggante fekk Abdullah ibnu Jahsh yonente bi daf ko yabal bind ab bataaxel jox ko ne ko lettre bi nag bu ko teppi te doxoo ñaari fan boo doxee ñaari fan nga teppe ko ba mu demee ba am ñaari fan mu teppi bataaxel bi gis yonente bi wax ko ci ni ko na nga ànd ak mbooloo mi dem ba ca xur sàngam muy Batnu Naxla nga xaar fa jëgg bi may dégg bi jógee Quraysh jëm bi jógee Saam jëm Makka xoolal ma seen mbir noonu rek la ko yonente bi waxee waaye ba mu demee ca Batnu Naxla xaar leen fa bañ ñëw mook ñi mu àndaloon ñu dal ci seen kaw ba rey Amru ibnul Hadrami bañ ko reyee ñu ca des daw ñu jàpp ñaari nit boole jëgg ba indil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye fekk booba dañoo jàppoon ni bis bi mujj ci jumaada saaniya lay nekk ndekete bis boobu mooy bis bi jëkk ci Rajab kon al ashhurul hurum dafa dugg si te weer yi ñuy tuddee al ashhurul hurum dafa doon weer yoo xam ne dañoo araamaloon ku ci xeex araamal ku ci tuur deret loolu aada la woon ci nekkoon ci arab yi naka jëkk di dox ñoom biñ jàppee ni bis bi moo mujj ci al jumaada saaniya far yàlla dogal muy première bisu Rajab ñu rey Amru ibnul Hadrami moomu jàpp ñaari nit ñu àndaloon nangu lañ yoroon ci ay alal dem gis yonente bi sama bañ ko yóbboo yonente bi ni leen xeexloowuma leen ci weeri xorom yi daal ci tey nanguwut a jël prisonnier alal jañ ko andi nit nangu koo laal léegi waa Quraysh biñ déggee loolu daal di nag di ñaawal ab daram lool ni Muhammad léegi xotti na ormay weeri xorom yi ba mi ngi ci rey ay nit di ci nangu ay alal di ci jàpp ay prisonnier bu doon coow lu bëree bëri bi ci yoon bi fee teg ba alquran wàccee benn aaya boo xam ni day wax ni yasalunaka an ash-shahril harami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabir
wa sadduna an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ixraaju ahlihi minhu akbaru indallah. aaya boobu kon loolu yi xewoon ci Batnu Naxla moo sam ak wàccam yoo wax ne ñu ngi lay laaj mbirum weeru araam bi waaye nag nii ñu doxe diggante nit ñi ak yoonu yàlla ak dàq gi ñu dàq nit ñi ba mënuñoo àgg ca masjidil haram loolu yi moo gën a rey moo gën a rëy moo gën a bon it xeex ci al ashhurul hurum bi aay bi wàccee wax la nag yéen tamit door a nangoo jël prisonnier door a nangoo jël lañ nangoon ca yàlla. loolu yi la waa Quraysh di junj ne Muhammad dafa jàpp ni nag suñu jëgg bi day mel ni jëgg ba Amr ibn al-Hadrami yoroon daal di déedéet dana xam yëpp demee noonu daal di jóg waa Quraysh gépp jógandoo ñaari nit rek nekk foofu ñoo fa nekk ca Màkka kenn kii benn nga génn wala nga wut ku taxaw sa place génn waaye kenn desul ba ci ñi nekk ci tegu Màkka sax dañoo sàkku ci ñoom ak wàllu ñu ñëw ànd si ak ñoom kenn desul ci kilifay Quraysh yi ku dul Abu Lahab te Abu Lahab dafa am ko ameeloon bor mu fab ko ki ko amee bor teg ko place am kooku demal ko waaye ñëpp dem benn giir ci giiri Quraysh desut ba mu des Bani Adi daal ñoom ñooy ñi nga xam ne kenn ci ñoom génnut dem Badar waaye ñu ci ñëpp dem bi ñu dajaloo gis nañ ni arme bi war naa mat 1,3 ci ay nit ci njëlbeen gi am nañ ci ay fas lu mat 100 fas am nañ ci ay mbubbi koŋ lu mat 600 ay gileem yu bare bari yoo xam ni kenn xamut leen ba nu mu toll léegi Abu Jahlin moo doon général bi jiite arme boobu Abu Jahl ibnu Hisam ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu dund ba di leen dundal 9 nit lañ yu bokk ci ashraafi Quraysh danañ def bis bu set danañ rey 9 gileem mbaa ñu rey 10 gileem bu ñu reyee tey 9 gileem boo léegi ñu rey 10 gileem ci noonu yi lañ nekkoon ci wàllu dund bi waaye bi ñu waajee ba dem des ci am na benn problème bu tuuti muy seen diggante giir ga ñuy wax Bani Bakar dafa amoon ay mbañante yu yàgg ak xeexoo yu am seen diggante ñoo xalaat ne waaw ñun bu nu waajandoo ñun ñëpp jóge Màkka dem te Bani Bakar ñu ngi ci suñu ginnaaw ndax bu ñu nu doxee ginnaaw danañ nekk ci diggante ñaari sawara ndax Muhammad mi ngi suñu kanam di sunub noonu Bani Bakar sunub noonu lañ ci ñu ngi ci suñu ginnaaw nekk diggante ñaari sawara yooyu problème loolu def na leen problème bañu naatale waaye Iblis feeñu leen ñu yor meloo ku ñuy wax Suraaxat doonoon sangu Bani feeñu leen ni leen loolu maa ko garanti kenn du leen bàyyi ko gannaaw maanaam dara du leen bàyyi ko gannaaw lu leen di naqari loolu moom féete naa leen ci côté boobu seen xel dal ci loolu ñu daal di jóg nag daal di génn ñoom ñëpp nag comme ni ko yàlla waxee bataran wari a ak naasi wala sa an sabilillah ngir sécurité wu ak njëstal ak di tere yoonu yàlla ñu daal di jóg bu gaaw jëm wàllu càmmoñ ci jëm Badar ñu ngi soobu bi ñuy dem ñu ngi jaar ci yoonu xuru Asfa jaar fa ñuy wax Qadid jaar al Juhfa bañ tollee foofu ci Juhfa lañ daje beneen leetar bu bàyyeekoo ci Abu Sufyaan mu di leen wax ni leen da ngeen a gënnoon ngir aar si seen i alal ak seen jëgg ak seen i gaay waaye yàlla musal ne ko mën ngeen a dëpp ndax fekk na weesu na fa ko yonente bi waroon a mën a dogalee ba noppi daal leen di bind leetar bi dajeeg ñoom ci foofu ngir jox fa Abu Sufyaan ana nan la ñawee ak nan la muuse ba jëgg bi rëcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Sufyaan bi muy dox mi ngi jaaroon ci yoon wu mag bi nga xam ne moo romb Badar jëm Màkk waaye moytu gi mu doon moytu ak gëstu gi mu doon gëstu dafa dem bi mu demee ba jub Badar dafa jiitu ji jëkk ñu nekk ci ginnaaw mu jiitu dox ci seen kanam bi muy dox dajee ku ñuy wax Majdi ibnu Amr daal koy laaj ne ko arma Muhammad bi may dégg xamoo ci ñoom dara ndax déggoo ci ñoom dara kooku ne ko déedéet fii de gisuma fi dara lu may tiit waaye nag gis naa ñaari gawar yoo xam ne ñaari ñu war ay gileem ñëw ba ci tund wi ñu yësal fi wàcc naan ci seen bidon daal di waraat delloo loolu daal gis naa Abu Sufyaan daal di gaaw dem ba ci tund moom mu xool fa ñu yësaloon gis fa neefere gileem mu jël ko ba mu ko tojee gis ci ay saali tàndara mu ngaa lii de gileem yi Madina la kon xalaat yu set si yu saw yooyu lañ doon def pour di moytu ba mu ne lii gileem Madina la daal di dëpp ba mu demee dañuy jeg gawar ba daal di wiire yoon wa ba jaaratu ñëw ba daal loolu moo ko musal daal di wiire yoon bi lañ jaar nen dem mel ni lu jëm sow jëm ci tefesu gi kon foofu la jaar ba mucc moom dëgg boobu moom Abu Sufyaan ci ak ñawam
daal di nag yónnee leetar boobu mu yónnee waa Màkka mu dajee ñoom ci jox fa ni leen li ngeen doon moytu ak di aar seeni alal yàlla musal na ko mën ngeen a dëpp waaye bi leetar bi àggee waa Màkka jot leetar bi jàng daal ni kon lañu dëpp ndax leen taxoon a jóg lijjanti ko na waaye Abu Jahlin ak xanaa dogalub yàlla rek Abu Jahlin ak réem ak dogalub yàlla bu agsi daal ni leen déedéet duñ dëpp fokk ñu àgg ba Badar bu ñu àggee ba Badar am fa ñetti fan rey fa ay gileem lekk fa ay ñam naan fa sàngara jigéen ñi tëggal nu arab yëpp dégg nu dégg dox yi ñu dox ak mbooloo mi ñu àndal dinañ continuer diñu weg ba faaw waaye dëpp mu gis ko def Abu Jahl moo génne xalaat bi ni xalaatuñu dëpp dañuy dem ba Badar ñu defa la bi mu waxee loolu am na ku ñuy wax Axnas ibnu Shurayq moom seenu àndandoo la woon boo xam ne dañ ko woowoon ak wàllu rek mu ñëw di leen jàppale moo doon kilifa Bani Zahra Axnas ibnu Shurayq moom da leen ne man de li ma gis mooy ñu dellu waaye ba mu joxee ndigalul dellu ñu gàntal ko mooy lam digle mu daal di ànd ak jiiram te boobu matoon na ñetti téeméer daal ñu ngi dëpp ndax bañ leen di ànd ba ñuy ànd see yéen nag dañ doon ñëw ngir dimbali leen ci jëgg bu ñu war a nangu waaye gannaaw mucc na ñun dañ ci demati léegi ndax amuñ jot kooku daal di dëpp kookee bi xare bi amee ba rey gu metti googu am ci ba kilifay Quraysh yëpp day ci Bani Zahra fa lañ doxee fonk ba fonkeel gu ëpp gañ ko fonkoon ngir xalaat boobu yi mu leen indi bi werante woowu amee Banu Hashim ñu ci bari it wax Abu Jahl ni ko nag li wér mooy dañu war a dëpp waaye mu gàntal dëgër bopp daal di ànd ak arme bi léegi nag ñu ngi toll ci junni nit ginnaaw bu Bani Zahra dëppee jëm Badar bañ demee ba jege Badar ci benn beeñ bu nekk ci catul xurwa foofee lañ wàcc bañ wàccee foofee fekk yonente bi moom moo ki gaayam ña nga doon gaaw di gaaw loolu ngir bañ jëgg bi di leen rëcc fu ñu romb rek danañ laaj mbiri jëgg bi fu ñu romb laaj ba xam luñ ci xam ba agsi ca xur wu ñuy wax xuru Zifraan fa lañ wàcc ñoom yonente bi moo ki saabam ci xur wu ñuy wax Zifraan fa lañ wàcc foofee nag bañ fa wàccee fa lañ déggee ni waa Quraysin jóg nañu ngir aar si seen alal yooyu te mbooloo mu bari lañ léegi nag kon mbir mi soppi ko na ndax lim soppi ko mooy yonente bi muy jóg ab jëgg bu yor ay alal ñeent fukki nit di ko garde ñoom la jógoon pour gas nu ji leen àndoon naag lu mat ñetti téeméer nit waaye am te lu mu dégg ñu ni waa Quraysh gépp jóg nañ te mat nañ junniy nit ak nangam waaj nañ seen wàccaay gépp ngir gàttandu si leen pour di aar si seen jëgg boobu kon mbir mi soppi ko waaw léegi kon luñ yaakaarutoon am na li mu amee nag ana luy pexe yonente bi xam na ni menn pexe amul mudul jéem a avancé jéem a ñene te jëfandikoo ak njàmbaar te fas yéene xeex loolu la gis muy pexe te si ku wut ni yonente bi bu bàyyi woon waa Màkka ñu wëndeelu ci xur yi nu mu leen neex mu dëpp ngir bari googu ñu bari si ku wut ni kon bu boobaa ñoom seen doole dana gën a yëkkatiku moom ñii dooleem dana gën a manqué te fañ ko tegoon danañ ko gën a wàññi te it bu demutoon dogale ji leen mën naa am ñoom danañ agsi ba biir Madina te bu boobaa xeex ba fa li gën a métti loolu lépp da see mën a am léegi nag yonente bi daal di dajale saxaaba yi ñu ne mbir mi de soppi ko am na ci ndax dañoo jógoon di dogale ji ab jëgg waaye dégg naa waa Makka ànd nañu ñoom ñëpp mat nañu junni nit ak nangam yor seen i ngànnaay ñëw ngir xeex si ak ñun ana lu ciy taxe luy seen xalaat da leen daje ñun ñëpp laaj leen lu ciy seen xalaat boobu leen laajee lu ciy seen xalaat wax leen nit ñi leen yàlla nag xamal na ma ni ma benn ci ñaari kuréel yi moom dinaa ko am mooy kuréel bi yor marchandise mi wala kuréelu màkk bi leen nga xamante ne mbooloo lañ mu ànd di ñëw loolu moom yàlla wax dina ma ko ba ma xam ne dinaa ci am benn waaye lu ci seen xalaat ba mu leen waxee lu ci seen xalaat am na ci xol yoo xam ni diital nañu ragal it ni loolu buñ ci duggee du sotti am na sax ñu jot loolu ci seen xalaat li ñu gënoon a yéene daal mooy dem dëgg bee nga xamante ne moo yor alal ji daal ñu dem occupé ko nangu ko waaye nag léegi xeex bu toll nii moom léegi bàyyiwuñ ko woon xel daal di lay it ni yonente bi kat bi muy woo waxuñu woon ab xeex ba tax ñu mën koo waajal léegi jëgg bi dañu waxoon xeex bi waajaluñ ko woon
bi ñu génnee xalaat yooyu yàlla sax wàccee na ci loolu ayat alquran di leen yedd ne wa is yaidukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra daati shawkati takunu lakum mu ni yàlla dël na leen ni benn ci ñaari kuréel yi moom yéen a koy moom waaye nag yéen ngeen bëgg li ci gën a jàpp daal moo leen gënal moom ngeen gën a bëgg ca dee nga xam ne seen tedd nga ak seen kàttan ca lay feeñ waaye boobu kon di tal jooju ñu doon def ci war a jàll Badar ngir xeexe ak ñoom moo tax yàlla wàccee ko yedd leen yeddaange jooju waaye nag ñee doon kilifay mbooloo ma di Abu Bakar dafa jóg wax ju rafet joo xam ne wax jëpp ak ngëm la feese ak fas yéene volontaire ak topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko bëgg Umar ibn Xattaab jóg moom tam daal di wax joo xam ni lam tekki lépp mooy volontaire ak topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko diglee ku ñuy wax Miqdaad ibn Amr daal di jóg daal ni yonent bi yow yonent bi yàlla wéyal ci li la yàlla woon nun ñu ngi ñii ànd ak yow giñ naa ci yàlla ni li banu Israil waxoon Moussa day ñun duñu la ko wax banu Israil dañoo waxoon Moussa ne ko izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun demal yaag sa borom ngeen xeex waaye ñun fii dañuy toog loolu la banu Israil waxoon Moussa waaye ñun de giñ nañ ci yàlla ne duñu la wax loolu ñun li ñuy wax mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna maakum muqaatilun demal yaag sa borom ngeen xeex danañu ànd ak yéen xeex ñun loolu dañuy wax loolu yonte bég ci lool mu daal ci dal ne ko giñ naa ci yàlla mi la yónni ci ak dëgg ne boo àndoon ak ñun di dox ba fa ñuy wax barkul ximaat te barkul ximaat ma nga nekkoon ci gën daa sori Yaman boo jëmoon ak ñun foofu it day danañ la topp di góorgóorlu ba ngay àgg ko wax jooju nag bu ko waxee loolu bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñaanal ko aw yiw waaye ñett ñooñu waxagul nag ñoom ñépp ci muhaajiroon yi lañ bokk te muhaajiroon yi ñoo gën a néew ci arme bi kon yonent bi bëgg naa déglu xalaat bi lansaar yi di génne ndax ñoo ëpp ci arme bi te it ba muy jaayanteeg ñoom ca bay'atul aqaba dafa mel ni la ñu waxante woon mooy danañ ko dimbale ci biir Madina waaye ndax kuñ génnee Madina dana ci bokk wala du ci bokk day mel ni loolu kon mat naa bàyyi xel moo tax yonent bi bi ñuy waxee ba noppi it mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat bi mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat loolu te fekk lansaar yi la ci jublu ki nga xamante ne moo leen jiite lansaar yi di te yor seen drapeau di Sa'd ibn Mu'az daal ne ko yow de yonent bi dafa mel ni nun nga jubloo wax yonent bi ko wax mu daal di jóg wax ju rafet di fees dell akuk ngëm akuk cofeel ak waajtaayu volontaire ndax dañu ko nun day dañu laa gëm dëggal la seere na mu it ne li nga indi mooy dëgg loolu it ci lañ la joxoon suñuy kullare ak suñuy fas-fas ci fas la yéene déglu ak di topp seen digal kon nag wéyal ci li nga bëgg giñ nañ ci yàlla mi la yónnee dëgg gii ni boo demoon ci kanamu géej gi xuus ko ànd ak ñun danañ ko xuus topp ci sa ginnaaw kenn ci ñun du des ñun de bañu ñu nga dajeeg say noon tey bañu nga dajeeg ñoom ëllëg fuñ dajeeg ñoom danañu muñ ay muñkat lañu ci xare bi way dëggu lañu ci daje it te it yàlla mën na laa woon lu seral sa xol ci man kon nag doxal ala barakatillah waaye bi mu waxee wax jooju moom itam yonente bi loolu dégloo ko lool ba indil ko sax ak tawat mu daal di sawaraat daal ni kon nag dox leen ñu dem te ngeen bëgg te xam ne yàlla de deel na ma benn ci ñaari kuréel yi benn muy dëgg bi mbaa mbooloo mais daal ni leen wallahi giñ naa ci yàlla ni dafa mel ni maa ngi gis fa ñi daanu ñoom kenn ku ne fa ngay nër ne lu nga xam ne mooy sa daanukaay maa ngi jàkkaarloo moom léegi nag noonu lañu waxtaane biñ àndee ci ay kàddu yonente bi daal di laxas jógee ci xuru Zefraan daal di jaar ci mbeddum dëj mu ñuy wax al asafir daal di fay bàyyi ko dem ci dëkk bu ñuy wax ak diya daal di bàyyi xanaan te xanaan mi ngi doon benn beñ bu mag mu bàyyi ko ci wetu ndijoor daal di wàcc fu jege Badar wàcce fu jege xuru Badar woowu foofu nag bañ fa taxawee ba wàcc fa mu jóg moog Abu Bakar nag di xoolal boppam ba xam lan lay gis ba ñuy wëndeelu gis genn góorug arab yonent bi laaj ko ne ko waaw loo xam ci waa Quraysh waa Makka ak Muhammad ñu ma dégg ñu ne ñoom dañu bëgg a xeex da ko laaj ñaari arme yëpp ñu bëgg a nëbbu bëgg góor gi bañ a xam si moom dara dañu ko Muhammad ak ñi mu àndal ak waa Quraysh ana loo dégg ci ñoom damaa dégg ñoom dañoo am ay jafe-jafe góor gi ne ko du ma leen ko wax te waxu leen ma yéen fu ngeen bàyyi ko wax yonent bi loolu yonent bi ne ko boo nu waxee nu wax la
góor gi ne ko waaw kon noonu lay dem yonent bi ko wax góor gi ne ko man de li ma dégg mooy Muhammad bi sàngam la jëlee bu fekkee ka ma wax na dëgg nag jamono bi ñu toll barab sàngam la war a toll daal di wax béréb bi yonent bi wàcc ñett daal di ne ko waa Quraysh dégg naa bis sàngam la ñu génn bu fekkee ka ma wax na dëgg jamono bi ñu toll barab sàngam la ñu war a toll te fa mu wax it mooy ñett fa waa Quraysh nekk yow ci arme mag góor gi la wax ba mu àggalee yoon daal ni yonent bi yéen ñaan yonent bi ne ko nax na min maa ñun ci ndox lañ bàyyi ko daal dëpp daal ci yoon ginnaaw góor gi taxaw fee naat na waaw ndoxum la ndax ndox mi daa koy jël wala ndoxum barab sàngam waaye moom lëntal ne ko ndax wax na ko ba noppi mu ne ko nax na min maa ñun ci ndox lañ bàyyi ko daal dëpp daa taxaw ko sax def di ko déglu ba góor ga mën a seet misaal ndox góor ga taxaw fee jaax na waaw ndox moom war a doon kon noonu yi bi yonent bi delloo ci arme ba ñu toog ci ngoon googu yi ca ngoonu bis boobu yi mu yablewaat ñu gën a gëstu ci waat defaat ay gëstu ba xam lan la ñuy xam ci xibaari Quraysh mu yabal ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi muy Ali ibn Abi Talib ak Zubayr ibn al-Awwam ak Saad ibn Abi Waqqas ñu dem ba àgg ci ndoxum Badar fekk fa ñaari xale yuy root di rootal waa Makka ñu jàpp leen indi leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu leen indee dañoo fekk yonente bi du julli waaye ña fa toogoon laaj leen ni leen yéen fu ngeen bàyyi ko ñu ne ñun dañuy rootal waa Quraysh ñun yónni pour ñu wutal leen ndox waaye mbooloo mi jàpp nañ ne xale yi dañuy kan xañ na xale yi Abu Sufyaan la te booba seen xel génnagul ci ni rek jëgg ba Abu Sufyaan yoroon daal ci la seen xel gën a nekk ci ne xañ na moom la ñu dàq waaye arme bi ba léegi gëmaguñ ko dëgg gëm ñu jàpp xale yi sonal leen lool dóor leen dóor yu métti métti ba xale yi bi ñu amatul pexe ñu ne ñun kon Abu Sufyaan yoon bi yonte bi salmale ci julli gi yedd leen ni leen waaw yéen bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen ñu fen leen ngeen bàyyi leen wallaahi gënay Quraysh la yi ñu leen jëkkoon a wax mooy dëgg ci ñoom daal di woo xale yi moom ci boppam laaj leen moom yonte bi ni leen waa Quraysh ana fuñ nekk xale yi ne ko ñu ngi ci ginnaaw beñ bii ngay seen ci catul tund mu ne ko ñaata lañ yonte bi ni xale yi ñaata lañ xale yi ne ko ñu bari lañu de yonte bi ne leen nu ñu toll xale yi ne ko xamuñ ñu toll yonte bi ne bés bu set ñaata la ñuy rey mu ne ko danañ rey juróom-ñeenti gilem boole gi ñu rey diggante bi fukk ak juróom-ñeent yonte bi ne kon ñoom ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni ci lañ toll kon mbooloo mi ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni nit ci lañ toll daal di leen ñan ñoo ci nekk ci kilifa Quraysh xale yi ni Utba ak Shayba ñaari doomi Rabi'a ña nga ca Abul Bakhtari ibnu Hisham ma nga ca Hakim ibnu Hizam ma nga ca Nawfal ibnu Khuwaylid ma nga ca Haris ibnu Amir ma nga ca Tuayma ibnu Adi ma nga ca Nadr ibnu al-Haris ma nga ca Zamaa ibnu al-Aswad ma nga ca Abu Jahl ibnu Hisham ma nga ca Umayya ibnu Khalaf ma nga ca biñ tuddee ñooñu yonent bi ne nag na ngeen xam ni Makka ngi nii nag dagg yi ci rasam la leen yónni maanaam ñam gën a fonk ñoo agsi léegi jullit yi daal di laxas jóge foofu ñu nekkoon ba gën a jege Badar daal di wàcc ci xuru Badar ci pegg bi gën a jege Madina pegg bi jëm Madina waaye nag dañoo sori ndox mi lool fañ wàcc jegewut am ndox ci suuf kekk lañ wàcc ba jullit yi bi ñu xoolee amul ndox xaw a tàyyeel ba am na ci ñu xaw a découragé tuuti ndax booba dañuy door a dugg ci islam liñ ci war a jànkoonteel ci ak muñ lépp xamaguñu ko naka noonu it soorna bi jàpp na leen bañ tàmbalee gëmmentu waaye yàlla wàcce leen ab taw bu bari boo xam dañoo sangu wut lu mel ni ay mbalka def ci ndox daal di fab seen mbuus suuf si it tàppalu ba nga xam ne buñ ciy jaar benn bi ni mu doon méttee benn nit bu caax nga xam ne loolu lépp andil na leen ak cawarte andil leen dalu xel loolu yi la alquran junju ne is yuxsikum nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa ash-shaytaani wa li yarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdaam ci suuf lañ fa waaye taw boobu nag yàlla da cee def kiimaan ndax noonu mu doon xéewal ci jullit yi noonu la doon ab sànje ci yéefare ndax ñoom da leen a andil lu mel ni ngiro dafa taw ba mu ëpp ba mu doon ay ngiro ba mënatuñoo avancé ba mënatuñoo jàll nga xam ne kon def na ko mu doon xéewal ci ñi waaye ab natt la ko def ca côté bi yonente bi daal di leen di jiitu ndax dañoo xëy dox jëm ci ndox mi gën a jege ci Badar ñu wàcc ci ndox mañ njëkk a jot rek bañ fa wàccee ba toog ku ñuy wax Xubbaab ibnul Munzir te ku rafetoon am xel la
daal di wax yonent bi waaw yonent bi yàlla ndax fii nga wàcc nii day wàcc waaye bu la yàlla wàccee nga xam ne sañun nu ko jiitu sañun ñoo deltu ginnaaw wala xalaat la rek ak xare ak i pexe yonent bi ni ko xalaat képp la ak xare ak i pexe xubaat ni ko kon fii du wàcc waaye fii baax ni ko liy pexe mooy nañ jàll ba ndox bu leen gën a jege ñun yéexee ñu dal bu ñu fa dalee def fa suñuy kaaw ndox yi ci ginnaaw bi yëpp ñu sakkaat boo defee bu ñu xeexee ñun buñu maree dinañ naan te ñoom buñu maree dañ naan yonent bi ne ko xalaat boo nga xalaat ñu daal di avancé dem ba ci ndox bu gën a jege yëpp ñu samp ko def seen kaaw daal di sakk ndox yi lépp xeex ginnaaw bu ñu wàccee foofu ci ndox moomu sax bu mu avancé daal di xalaatal yonent bi ne ko teñ laa defaral fii ab néeg boo xam ne da nga fii nekk ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk bu koy fekk nga mu toog ci mu nekk ci sa wet nit ñu dem di xare bu yàlla dogalee mu gañe noonu loolu mooy li ñu bëggoon bu yàlla dogalee la ca des nag bu boobaa yow nga gaaw war ci sa gileem ji te dem Madina ndax ay nit nga fa ñoo xam ne ëppuñ leen ak cofeel ci yow te buñ xamoon ne da nga xeex duñ des gannaaw nga mën daal dellu Madina ñoo nga aar la jihaat ànd ak yow ba nga mën a taxawal li nga bëgg taxawal xalaat boobu Saad ibn Muaaz moo ko jox yonent bi sam yonent bi tagg ko ñaanal ko aw yiw ñu daal di defaral yonent bi ab néeg mu nekk ci kaw aw tund mu tiim ko baat bi nga xam ne bu ñuy xeex beneen bi tiim léegi ñu tànn ñu tànn ab kuréel bu bokk ci waxambaane Ansaar yi Saad ibn Muaaz mu jiite ko ñuy gàdde yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàdde ci koor yi mu ni kon lañ dalee nag ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waajal arme bi di dox ci béréb bi ñu war a combat di junju di joxañ di wax ni fii mooy fi diw war a dee fii mooy fi diw war a dee insha allah noonu la ko doon waxee ba noppee nag ba waajal ba noppi moom dem ci wetu ak ëkk gu nekkoon foofu fanaanee julli gi it dëgërlu guñ dëgërlu ci wax yoon bi tax na guddi googu xel mu dal lañu àndal ngir gëm guñ gëm li mu leen wax kon mi ngi doon guddi ajuma tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel ni ci gàddaay léegi waa Màkka ñoom ña nga ca fañ nekkoon am na it ay juuyoo yu am ci seen biir waaw guddi googu yi nga xamante ne suba la war a am waaw Quraysh ña nga toog ca catul xuru Badar ca wet jëfete Màkka biñ xëyee daal di wàcc si ci xur wi am ci ñoom ñu jóg ñëw jëm si ci mbalkam yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg cee naan am ñu jóg bëgg leen a dogale yonente bi déedéet bàyyi leen rek naan waaye gis nañu ne ku ca naan rek bis boobu dee ña ca naan ñëpp rey nañu leen ci bis ba ba mu des Hakim te kooku ginnaaw bi dafa jëblu rafetal ak jëblu moo tax bu ma saan ci giñ sax ngiñ lu ko ñor day wax ne giñ naa ci yàlla ni ma musal ci bisu Badar ne nangam naa Hakim moom bi xoree suñ demee ba dal waa arme bu Madina bi mu yent ni ak ñoom ànd dal léegi ñu yéene ku ñuy wax Umayr ibn Wahb al-Jumahi ni ko bu gëstu arme bu Madina bi ba xam nañ toll waaye daf leen a wër dafa ñëw wër leen ak fasam daal di del si ni ci 300 la ñuy toll lu ëpp tuuti mbaam manque tuuti dafa wër arme bi rek dikk na 300 yu ëpp tuuti mbaam manque tuuti si lañuy toll daani waaye xaar leen ma xool ba xam ndax am nañ ñeneen ñu des gannaaw ñoo xam ne dañ leen a dencam déet daal di wër ci xur wi dama dem ba sori daal di départ daal di gisuma kenn waaye nag ñu ne mun leen musiba yu yanu ay dee laa gis musiba yu yanu ay dee ndax gileem Yasriba yi jëmmi deegu set wecc lañ yan ndax ay nit lañ ñoo xam ne amuñ benn kaaraange amuñ benn wéeruwaay bu dul seen i jas te wóor na ma ne bala ngeen rey kenn ñoom daañu rey kenn ci yéen te seen mbooloo mii buñ ko jeexalee ab dund bu baax dootu leen ko amati ci àdduna bu ngeen yeboo nag teylu te xalaat na ngeen ci def ay xalaat moom ñu jël see xalaat boobu jox leen foofu nag am ñu jóg daal di contre Abu Jahl ni nag léegi li yaa ci indi waaye dëpp ndax nangam léegi mu doon coow lu dox ci seen diggante léegi nag bi loolu jàllee arme bu yonente bi ak arme bu Abu Jahl dem nañu ba séenante nag léegi ci biir xuru Badar ñu séenante yonente bi daal di wax ni yàlla de ñii Quraysh lañu nit ñi di ñëw di siik réew ak di rëy rëylu ak di ndam di la weddi sab yonent yàlla maa ngi
ngi sàkku ci yoon ndimbal la nga ma diggoon nga teewaloon ko yàlla yal na nga leen alak ñun ñëpp ci subatal yonent bi ñaanee ñaan boobu Abu Jahl daal di jóg moom tam ñaan ne yàlla kii de moo fi gën a dàq dog ak mbokk moo nu andi lit loo xam ne xamuñu ko yàlla nañ ko alak ci subatal daal di ñaan boobu moom tam daal ne yàlla ku la ci gënal ci ñun ñaar ci ñaari kuréel yi rek yal na nga ko dimbale tey jii ci ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàcce ayab alquran ni in tastaftihu faqad jaakumul fathu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in ta'uudu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna allaha ma'a ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàcce ayab boobu kon ñu waajal xare bi mbooloom yëpp dañ di waajal xare te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg di defar sàppe yi di ko jubbanti bu muy jubbanti sàppe yi mbir mu yéeme am na ndax mi ngi yoroon mu xaw a génn tuuti génn sàppe si yonent bi rukku ko ci bant bi mu yoroon rukku ko ci biir bi ni ko yemool ni ko defarul sawaat ni ko gaañ nga ma da yonent bi te ne fokk mu fay yonent bi daal di ñari biiram ci saa si ni ko fayul mu daal di ñëw lëng yonent bi daal di fóon biir bi yonent bi ne ko ana lu la xel ci lii mu ne ko damaa gis ni ñu ngi nii taxaw ci buntu dee ma bëgg su may dee sama yaram mujj laal sa yaram loolu yonent bi daal koy ñaanal aw ñëw wax ko lu rafet bi yonent bi yemalee sàpp yi ba noppi nag la leen digal ni leen nag bu leen jëkk a song te du maa leen ko digal li ma leen digal song bu leen ko digal ñoom bu ñu leen songee na ngeen fettanteeg ñoom na ngeen jël fett jëfandikoo bu leen bocc seen i jaasi yi te dañoo accès ak doole ba accès ci seen kaw ba noppi bi mu leen tëralee plan de guerre boobu nag daal di delluwaat ca néeg bañ ko defaraloon ñu tiim combat bi moo ko Aboubacar ñu nekk foofu dañ demee ba ca néeg ba yonente bi xool gis ni mbooloo mi mu àndal 300 rek la ñu ak dara mu xool waa Quraysh ni gis ne mat nañu junni nit daal di jublu xibla daal di ñaan yàlla nag ma teewalal la nga ma digoon yàlla mbooloo mii de boo leen alagee kenn ne dootu la jaamu ci kaw suuf abadan di continuer di sàkku ak xetliku ci yàlla di ko ñaan ba lambaay jëm lambaayoon dafa mujj wadd Aboubacar ñëw jàpp ci loxol yonente bi ni ko doy na nag la jël nga sonal nga sa borom bokk na ci aaya yi wàcc di wax xetliku googu yonente bi doon xetliku muy istastaghisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin yonente bi aaya boobu wàccee mu daal di génn ci arish bi te mooy néeg bi ñu ko liggéeyaloon sawar ba mel ni kuy tëb sol mbubbum koŋ di wax ni sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur des ngeen dàq te dinañ wala gannaaw bali saatu maw'iduhum wa saatu adha wa amar loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci biir armo bi kon xeex bi fi mu jëkk tàmbali ku ñuy wax al aswad ibnu abdil asad al maxzumi yi te fekk waaju soxat la woon gu ñaaw jikko moo génn ni waat naa ci yàlla ne danaa naan ci seen dégg bi mbaama màbb ko mbaama dee ba mu génnee Hamza ibnu abdul mutalib dogale ko bi ñu dajee Hamza dóor ko jaasi mu dagg tànk bi mu sànni deret ak siwul ci mbalka mi dafa daanu waaye dafa dal di diri ko ba àgg ci mbalka mi ngir lim waatoon nag mooy ci naan rek waaye foofu la ko am sa fekkaat ak beneen dóor ba foofu la yem muy kiñ jëkk rey kon ci xare boobu loolu moo taal sawaraw xare bi léegi ñetti waxambaane jóg ci gawari Quraysh ñoom ñett ñun ñëpp nag ci benn famille lañ bokk muy Utba ak mbokkam Shayba te ñooy ñaari doomi Rabia ak ku ñuy wax Walid di doomi Utba moom yi ñoom ñoo génn ci sàppe si daal di taxaw sàkku ku léewtoo ñoom bi ñu sàkku ku léewtoo ñetti waxambaane yu bokk ci Ansaar yi génn te mooy Awf ak Muawas ak Abdullahi ibnu Rawaha ba ñett ñu génnee ñu ne leen yéene ñan ñu ne ñun de ab kuréel lañu bu bokk ci Ansaar yi ñu ne leen yéen ay nawle yu baax ngeen waaye nag aajo woowunu leen ñun suñu doomi baay yee dëkk Màkka lañ soxla suñu mbokk yee dëkk Màkka lañ soxla ñu génn am ko woote ne Muhammad génneel nu suñuy noon génneel nu suñuy nawle ci sa waa kër yonent bi daal di ne Ubayda ibnu Haaris jógal Hamza ibnu Abdul Mutalib jógal Ali ibnu Abi Talib jógal daal di ñett ñu jóg leen ñoom ñett ñu jóg bañ jógee ba taxaw jàkkaarloog ñoom ñooñu ne leen yéene ñan ñu tudd leen ni leen ñun ñi la ñu ne waaw kay yéen suñuy nawle ngeen yu tëdd léegi Ubayda
moo léwtoo ak ka ñuy wax Utba ibnu Rabia te Ubayda moom moo leen magoon ñoom ñëpp Hamza léwtoo ak ka ñuy wax Shayba Ali ibnu Abi Talib léwtoo ak ka ñuy wax al Walid waaye Hamza ak Ali moom biñ ñaar ñu léwtool dañ leen a rey na mu gën a gaaw Ubayda moo kam doon léwtool kenn ku ne dafa dóor sa morom jaasi kenn ku ne blessé sa morom bi kenn ku ne blessé sa morom léegi Ali ibn Abi Talib ak Hamza daal di wadd dal ci kaw Utba rey ko daal di jël Ubayda seen ànd boobu daal koy gàddu yóbbu waaye biñ ko yóbbu fekk na tànk ba dagg na ba gannaaw bu xare Badar jeexee ñeenti fan lañ ci teg mu faatu bi ñuy ñibbi Madina ci yoon wi la faatoo moom Ubayda moom mu mel ni kon njëlbeenu Leewtoo gi moom neexut ci yéefar ndax ñett ñu bokk ci seen i tànneef daal di nañ ñuy dee loolu nag indi leen mer ak naqar nag ñu daal di songu jullit yi ak doole nag daal di agsi ak doole waaye jullit yi ñoom ginnaaw bu Leewtoo bi amee li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni leen bu leen song te waxuma leen ko bu ñu leen songee it na ngeen leen défendre ci ay fat léegi ñu taxawaayu di défendre seen bopp waaye dëgg-dëgg xeex sax defuñ ko léegi di défendre seen bopp di wax ahab ahab bi mu tàngee ba tàng la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay ndigal daal ni takk leen nag daal leen di soññ ci xeex bi di leen giñ naa ci yàlla mi sama bakkan nekk ci loxoom ni tey jii ku xeex ak ñoom bañ rey ko mu ànd ak muñ ak di sàkku yoon te wane wut gannaaw benn yoon rek yàlla dina ko tabalal ku ñu wax Humayr ibnu Hammam mi ngi yoroon ay tàndarama yu mu doon lekk waaye dañuy est-ce que duñ digga wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañuy est-ce que ndax sama diggante dugg àjjana dara lu ñuy rey ma rek daal di sànni doomi tàndarma yi daal di jël jaasam dem di xeex ba ñu rey ko li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigalul song pour fayu cong mi ngi yëfati doon song dafa fekk ñee song nañu ba tàmbalee découragé ñii ñoom jël mu yees moom ñu jël dafa mel ni plan bu xarañ la ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxale ndax ñii dañu doon défendre ba ñee sonn bi ñu sonnee mu joxe ndigal ñokkate ko guñ ñekk ni ko ak yees gi ñu yees tax na ñëlee seeni dogu di daal di manqué mu andi leen ak tooy noonu lañ songi cong mu tar di xotti sàppe si di rey Yonent bi li leen gën a dolli ca war mooy Yonent bi sallam wàcc dugg ci biir sol mbubbum koŋ di wax ni sa sama jam wayu wàlloon a dugg ndax bi mu tàngee ba tàng dafa dugg ci biir xeexam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib mi ngi wax ni gis naa Yonent bi ci jamono bisu Badar day moonu gën a jege noonu yi ñun ñëpp it moonu gën a tar ab xeex bii fi tàngee ba tàng Yonent bi tibbu ay doj yu ndaw Dakar la waa Quraysh daal ni saahatil wujuh daal leen koy sànni daal digal saxaaba yi ni leen dal leen ci seen kaw ñu daal di jóg xeex bu metti malaayika yi wàcc gañe leen ku ñuy wax Saad wàcc dimbale leen ku ñuy wax riwaaya ibnu Saad jël na ci Akrama mu wax ne daanañu gis sax bopp bu wadd te duñ xam lu ko daaneel danañ gis nit ku jeg-jeg ab loxoom dagg te duñ xam lu ko dagg foofu fii malaayika yi wàccee dimbale jullit yi ak doole nag fa la Iblis moom daal di arrière te booba mi ngi yoroon jëmmi Suraqa ibnu Malik ibnu Jaasam al-Mudliji comme ni ma ko waxee woon ci njëlbéen nga bi mu gisee li malaayika yi def ci yéefar yi mu daal di wëlbatiku bëgg a daw ku ñuy wax Xaaris ibnu Hisam téye ko jàppee ko Suraqa ni ko waaw ana foo jëm mu daal di koy dóor ab direct ci dënd bi mu jaaxal mu daal di génn daw ñu leen man gis naa du ngeen gis mooy inni ara ma la tarawna inni axaafu llaha wallahu shadidul iqaab daal di daw dem tàbbi ci géej gi dem léegi nag foofu yi la Quraysh ñu tàmbalee yëg ak manqué ci seen bopp nag ñenn ñi tàmbali di daw ñenn ñi tàmbali di arrière jullit yi di leen topp di jàpp ñenn ñi di rey ñenn ñi ba niñ leen gañee nganaay lu leer loo xamante ne kenn taxawutu fa Abu Jahl nag ci biir loolu mi ngi doon soññee di wax ni na ngeen góorgóorlu lii Suraaxa daw dem bu mu leen dàq bu mu leen ragal lool ndax Suraaxa dafa amoon rendiw ak Muhammad képp giñ naa ci Laata ak Uzza ni duñ dellu mukk te dañ leen a lëkkale ci ay buum yóbbu leen waaye loolu bi mu ko waxee it biir bu gàtt la ñaari waxambaane yu bokk ci lansaar yi ku ñuy wax Muhaas ibnu Umayr ibnu Jamuh ak Muawas ibnu Afra jëkkante Abu Jahlin dóor ko ay jaasi ba rey ko biñ ko reyee daw jëkkante dem ci Yonent bi ne ko rey nañ Abu Jahlin Yonent bi ni leen kan ci yéene ko rey ñoom ñaar ñëpp ku ne ni maa ko rey Yonent bi ndax fomp ngeen seen i jaasi yi ñu ne ko déedéet mu xool jaasi yi des ñaar yëpp tax des mu leen yéen ñaar ñëpp a ko rey loolu mooy
ni ñu reyee Abu Jahl ibnu Hisam. riwaayat ibnu Ishaq wax na ni Muhaas moom yi bi mu dóoree Abu Jahl ba dagg tànk bi fekk na Akrama ibnu Abi Jahl ñu ngi toppoon ci ginnaaw Abu Jahl dafa daal di dóor Muhaas moomu ab jaasi moom itam ba dagg ab loxoom. léegi ka ñuy wax Muhawwas ñëw dolli Abu Jahl bu gën koo jàkkale ba jàpp ni dee na mu bàyyi ko ba mu ko fa bàyyee nag mu des tuuti ci ab dund wax nañ ni di xare bi jeexee la yonente bi nii kan moo may xool Abu Jahl mbaa xam nu mu def nee na mbooloo tasaaroo ci biir xur wi di seet Abu Jahl ba Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu tëdd te boobu mi ngi ci mujjub dundam mu waxante moom ay kaddu daal di dagg bopp ba andil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ni yonente bi bopp Abu Jahl na ngi nii yonente bi ni allahu allazi la ilaha illa huwa waxu ñett daal ni alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahsaba wahdahu sant naa yàlla mi nga xam ni dëggalal nañu ab daalam dimbale na ab jaamam dàq kuréel bi te moom képp mooy ndàq daal ni ko nañ dem nga wan ma ko daal di ànd ak moom ba mu won ko ab jaam ñëwee ni kii day mooy firawnam xeet wi mooy firawnam sama xeet wi noonu nii kon la xare Badar jeexe ci nga ñaay lu wóor lu julli ci gañu yéefar yi ak ci ndimbalul yàlla xare Badar boobu nag ñi ci faatu ci ay jullit fukki nit ak ñeent lay toll ci am na ci juróom benn ñu bokk ci muhaajiroon yi am ci juróom ñett ñu bokk ci lansaar yi ñi nga xam ne ñooy yéefari màkk yi nag ñoom pertement yu mag a mag a mag fekk na leen ci ndax rey nañu ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk te ñooy ñëpp ca kilifa yi lañ bokk nga xare bi jeexee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ba tiim leen ñu leen ndaw mbokk yu bon ci seen yonent yéen day weddi ngeen ma nit ñi dëggal ngeen seetaan ma nit ñi jàppale ma ngeen génnee ma nit ñi xam ma daan leen jël leen diri leen yóbbu ca bën yële nga ay teen yoo xamante ne teen yàqu la mu joxe ndigal ci ñu diri leen yóbbu leen mu des fa nag ca xur woowee moom yonent bi des na fa mat ñetti guddi bi mu demee ba ca bisu ñetteel ba la digle ni kon nañ ma takkal sama naaga ñu takkal ko raxlaam daal di ko koy tegal mu daal di war saxaaba yi topp ci gannaawam mu ñëw ba tiim leen ca bënn yañ nekk daal di leen di woo ci seeni tur Abu Jahl ibnu Hisam Utba ibnu Rabia yow Sayba ibnu Rabia yow diw doomi diw ndax la leen yàlla dayloon gis ngeen ko nun dayloon yàlla dayloon gis nañ ko noonu la waxee ñoom inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan bi leen waxee loolu Omar ni ko waaw yonente bi ñi nga xam ne dee nañ bu medd bu yàgg ngay wax ak ñoom yonente bi ni ko gënu leen a dégg lii ma leen di wax waaye dañoo mënta tontu lii ma leen di wax gënu leen ko dégg waaye dañoo mën la tontu ci nga ñaay loolu ci la alquran wàccee aayam ni wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla aaya boobu ci nga ñaay loolu la ko yàlla wax noonu nag la xibaar bi àgge Màkka ndax yéefar yi bi ñu dem demuñu ci ak nos dañoo tasaaroo ci biir xur daal di dugg Màkka xamuñu nan la ñuy tàbbi Màkka ngir kers Ibnu Isxaaq nee na ka jëkk dugg Màkka andil leen musiba moomu mooy ku ñuy wax al-Haysamaan ibnu Abdillah al-Xusaani dafa agsi ñu ne ko lu nekk ci sa ginnaaw mu leen rey nañ Utba rey nañ Sayba rey nañ Amru ibnu Hisaam rey nañ Umayya ibnu Xalaf daal di tudd mboolem kilifa Quraysh ñu leen ñëpp rey nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yabal na Abdullah ibnu Rawaha ak Zayd ibnu Haarisa ñu dem Madina ngir bégali leen ci ngañaay daf yàlla defal te fekk booba yahuud yi ak naafeq yëpp siiwal nañ ci biir Madina ñi rey nañ Muhammad ba ñenn ñi jàq ñenn ñi am ci tànge bi ñaari ndaw yooyu agsee nag jullit yëpp wër leen ngir bëgg a déglu xibaar bi ci ñoom ñu leeral leen ngañaay li leen yàlla defal ñoom ñëpp ñu yàlla di bég bég ci akub taar daj kapp Madina coow li daj kapp ci wàlli Madina yi ñuy tag ñuy wax allahu akbar ñu naan laa ilaha illallah kilifa yi jullit yi daal di jóg jaar ci yoonu Badar ngir daje jeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ko ndokkeel ci ngañaay bi lu ko yàlla defal Usaama nee na xibaar bi ñun bi ñu agsi ci noonu dafa tasante fekk ñu denc doomu yonente bi ñuy wax Ruqayya doomu yonente bi Sayyidna Usmaan yoroon dafa fekkoon mu wéré di yonente bi bàyyi woon fa Usaama ak Usmaan ni leen yéen wattu leen ko te di ko toppatoo wax na ne bi ñu ko dencee bi ñu noppaloo bañ denc ko ba noppi la xibaar boobu agsi ci noonu
kon noonu la ngañaay li demee ci waa Makka noonu la demee ci waa Madina léegi nag yonente bi ginnaaw bu xare bi jeexee mu am fa lu mat ñetti fan jëkk muy jóge ca béréb boobee ñu doon xare nag ay jooyoo am na ci jullit yi màngit mañ màng ndax ni Ubaada ibnu Saamir waxe mooy bi ñuy gën di ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di fekk ji Badar dajeeg yéefar yi yàlla dàq leen ci kattanam da cee am kuréel boo xam ne dañoo topp ci ñoom di leen dàq am ci kuréel boo xam ne ñoom dañ doon for lañ bàyyi màngit dañu di ko dajale di ko denc am ci kuréel boo xam ne dañoo dem di aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko wattu ngir bañ benn noon di agsi ci moom léegi bi ñu demee ba guddi nag ba mbooloo mépp daje ñi nga xam ne ñoo doon dajale màng mi ni daal ñun kat bi ñu koy dajale suñu bopp lañ ko dajale waaye seen yoon nekk ñoo ko moom ñi nga xam ne ñoo toppoon yéefar yi di leen dàq ni leen déedéet ñun ñëpp a ci yam ndax nu itam budtoon nun ñu ko am ndax ñoo leen dàq bañ wàcc ko ña doon garde yonente bi nu itam ñoo ñeeni ci yam képp ndax dañ doon garde yonente bi ngir bañ mu am bañ ci werante yi nag la yàlla wàcce aaya alquran lijjanti seen diggante te mooy yasalunaka anil anfaal qul lanfaalu lillahi wa rasul daan ni yonente bi ñu ngi di laaj mbirum màngi di waaye màng mi yàlla ak yonente bi ñoo ko moom ñooy seet nañ koy séddale bi ñu ko delee ci loxo yàlla ak yonente bi nag yonente bi séddale ko juróomi xaaj téye benn bi ñeenti xaaj yi mu séddale ko mboolem ñi fekkoon arme bi ñu yemoo ci ña doon xeex ak ña doon garde yonente bi ak ña ko doon dajale ñoo ci yem képp kon loolu mooy atte bi alquran atte ci ginnaaw ñetti fan yi nag yonente bi dellu jëm Madina ànd ak prisonniers yi nga xamante ni jàpp na leen ci guerre bi mu demee ba ci yoon wi la digle ñu rey ñaari nit ci ñoom kenn ki mooy ka ñuy wax an-Nadr ibnul Xaaris te moo yoroon drapeau bi yéefar yi ci bisu Badar te ñi dàqoon a tooñ ci Xuraysh ci la bokk ci ñi ëppoon pexe yu ñuy fexeel islam ci la bokk ci ñi dàqoon a lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk moom Nadr ibnul Xaaris moom kon kooku moom yoon li mu def mooy ray ko ndax yàq gi dafa bëri ka ca des mooy Uqba ibnu Abi Muayyid te mooy kii moom itam taroon ay lor la ci yonente bi mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi muy julli ci wetu Kaaba ga mu dem jël am sebbu di satti ko mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu taxaw mu ñëw xerandi ko ba nar ko rey nga xam ne Aboubacar moo doxoon seen diggante kooku yëpp ci ba ci guerre léegi yi ñuy def nga xam ne bu ñu jàpp bi suñu yi ña nga xam ne ñoo ci gënoon a tar ay yàq-yàq dañ leen di rey kon dafa mel ne loi boobu fekkoon nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo ko ndax ñaar ñooñu moom dafa dig leen nañ leen rey muy Nadr ibn al-Haris ak Uqba ibnu Abi Muayyid bi yonente bi àggee ca fa ñuy wax Rawha nag fi la kilifa yi jullit yooyu fa la kilifa yi jullit yooyu daje moom di ko teeru si di ko ndokkeel mu dugg Madina nag waaye ba muy dugg si xibaar bi siiw waa Madina gépp am ci moom ak ragal mboolem ñi nekk ci peggu Madina dégg li xewit am nañ ci moom ak ragal ba foofee mbooloo mu bare bari dañu daal di jébbalu ba foofu yi sax fa la ka ñuy wax Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi nga xam ne moo doon njiitu naafiq yi fa la jébbaloo feeñal islam ci kaw mu ngir tiitaange jooju nga xamante ni dugal na ko ci seen xol kon mbirum prisonniers yi ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxe bi mu demee ba àgg Madina dafa dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci prisonniers yi lu ci seen gis-gis Abubakar ni ko ñii di suñuy doomu baay rek lañ suñuy mbokk lañu yëpp man de li ma gis mooy nga jël ci ñoom ak jot moo defee loolu ñu jël ci ñoom dana doon doole ci nun ci kaw yéefar yi te it ñoom yàlla mën na leen a gindi nag ñu far mujj dina jàppale gis-gis boobu moom la ci Abubakar am yonente bi gëstu Omar ne ko loo gis yow Ibnul Xattaab Omar ne ko man de gisuma li Abubakar gis man de li ma gis mooy nga jox ma diw ma ray ko te diw mi mu wax ku ko jegeel ci mbokk ne ko diw mi ma gën a jege ci mbokk jox ma ko ma ray ko Ali ibn Abi Talib mii nga jox ko Xaqil mi mu bokkal bàyyi mu ray ko Hamza nga jox ko diw mii mu bokkal mu ray ko ku ne ci noonu ki ko gën a jege ci mbokk na nga ko jox mu ray ko ba noonu yàlla yi xam ni benn cofeel amul ci noonu gu ñu sopp ay yëfar ne ko ñii ñooy njiiti Quraysh yi boo leen ko bàyyee du bon képp lañ ci nekk waaye yonente bi mel ni dafa jeng jëm ci xalaat Abubakar daal di jël ak jot ci yéefar yi daal nañ leen jot daal yaakaar naa moo tax waaye ci ëllëg sa Omar ñëw fekk Abubakar ak yonente bi ñu toog di jooy ñoom ñaar ñëpp Omar ni yonente bi ana lu ngeen di jooy yaag saf àndandoo man de bëgg naa nga wax ma ko ndax su ma mënee jooy su ma ko mënut it jooylu ngir li ngeen di jooy yonente bi ni ko jot gii ñu doon jël démb yi ñi ma ko biñ ko jëlee
dañu maa won seen mbugal mu gën maa jege ci garab gi ngay seen ni mu doon garab gu jege woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mbugal mi yàlla doon indi mu jëm si ci noonu moo gën a jege garab gi la yàlla wàcce aaya ni maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard turiduna harada dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim lawla kitabun min allahi sabaqa lamassakum fima akhadtum adhabun adhim kon aaya boobu ci jot googu yonent bi doon jël ak jot ci prisonniers yi ci la ko yàlla wàccee mel ni daf leen di yedd kon noonu la mbirum prisonniers yi doxee Qurayshin ñëw jot ñañ fa am ci alal ña ca amul alal it te mën a jàng mbaa ñu mën a bind dañu leen di jox fukki gone ci gone yi Madina ñu jàngal leen ku ci jàngal fukki gone bañ am ak yeewute ci njàng ak bind rek mu doon sax jot kon loolu danañ ci gise ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a xeex ak réer moo jëkk a dox ci tasaare xam-xam li nga xam ne adduna bi ñu ngi ci door a toll fi mu toll nii di ci bëgg a rey nit ñi naan dañoo war a far ak réer dañ ci war a def nangam yonente ba mu ko wootee léegi mat na junni ak nangam sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne it yonente bi def leen a boyal noonu rek ci lu ñuy joxe dara am na bokk na ci ñoom ku ñuy wax Mutalib ibnu Hantab ak Sayfi ibnu Abi Rafaa kooku it yonente bi daf ko jéggal noonu rek ci lu muy joxe dara ak ku ñuy wax Abu Izza al-Jumahi ab goroom it muy Abul Aas moo yoroon doom yonente bi ji ñuy wax Zeynab ba bi ñuy gàddaay sax moom daf ko tere mu gàddaay desoon fa nga xam ne moom rek moo fa desoon ci njabootu yonente bi sax ndax ka ko yoroon ab yéefar la Abul Aas moomu yàlla dogal ñu jàppale ko ci guerre bi soxnaam soo si di doom yonente bi yónnee alal ngir di jot si borom këram boobu alal jëm yónnee ab caq da caa bokk boo xam ne mi ngi ko jële woon ci yaayam Xadija ba mu koy yeb di ko dugal kër la ko joxoon caq boobee bi soxna soo si yónnee caq boobu ngir di jot borom këram boobu nag yërmande yu rëy tàbbi xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di diisoo ak saxaaba yi ni leen damaa bëggoon ngeen may mu bàyyi Abul Aas mi ñu bañ ko mayee mu sartal Abul Aas ni ko nag ci sartu boo demee nga bàyyi Zeynab mu gàddaay ñëw léegi Abul Aas d'accord ak moom ci loolu ñu bàyyi ko laajuñ ko dara te bu demee bàyyi doom yonente bi jooju sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw yonente bi daal di yebal Zayd ibn Haarisa ak ñeneen ñaar ñu bokk ci Ansaar yi ni leen na ngeen dem ba ci xur ba ñuy wax Yaajuuj ngeen toog fa bu fa Zeynab bu jaaree ngeen ànd ak moom ba andil ma ko ñu daal di dem toog fa ba Zeynab bu ñëw ñu ànd ak moom andi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xisa bu gudd moo ci am bu metti sax ci ak gàddaayam moom soxna soosi prisonniers yi bokk na ci ku ñuy wax Suhayl ibnu Amr dafa doonoon ku mën a waxtaan di discours nii waaye nag discours yëpp nag di dal ci kaw yonent bi di wax lu jubut rek la bi ñu ko jàppee dafa doonoon ku foog nii ñaari bëñ yi ci kanam dafa gën bi ñu ko jàppee Omar ni yonent bi kii li ci baax mooy ñaari bëñam yi nga buddi ko ndax du taxawati fenn di dal ci sa kaw di la wax dara waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi tiital nit daf ko doon mooy moo tax xalaatu Omar boobu jëfandikoo ko ak di ragal rek mbugalum ëllëg ci kanamu yàlla suuf lan faal lu ci ëpp ci wàllug xeex bi ci la wàcc yàlla mi ngi wax ci biir saar woowu ni waskuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ardi taxaafuuna an yataxattafakum annaasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi ci surat Anfaal kon xam naa ndax xare bi li ci aju dafa bari ci ay waxtaan ba ci foofu nag mooy jeexitalu xare bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ci prisonniers yi ak diisoo bi mu ci def ak nam ci doxee kon loolu mooy jeexitalu guerre bi li nga xam ne nag bi ñu jàngee taarix bi danañu ko ci dégge war ko ci jàngate ci ay njàng ci suñ jamono léegi bi loolu moom bu soobee yàlla waxtaan yi di ñëw ci lañ fas yéene waxtaan danañ ci waxtaan sax diggante Cheikh Ahmad Bamba mii nga xamante ni moom la ñuy dund ak nan la dunde woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la ko dunde ba mel ni daf koo teewe ak kaddu yi mu ci wax ci xaside yooyu yëpp bu soobee yàlla danañ ko leeral ci dërs yi ñu jëm nanu yàlla defal ak dégg ak mën a jariñu di ñaan mbokk yëpp mu fekk leen ci jàmm ñu déglu ko ci jàmm ba noppi lépp doon ay njariñ yu set wecc ci barke Cheikh Ahmadul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh